léegi bi ñu amee lien bi man ma dem seeti ko quoi dëkkam mu wax ma moom lan la bëgg ñu def dans l' avenir. Ñu bëggoon def benn booleeg benn entre dëkkam ak sama dëkk ñu boole culture def benn spectacle quoi monte benn programme. Donc man bi ma si duggee ci école bi gis naa fa presque ay break dance presque culture bu ne mi ngi ci école bi quoi. Loolu def na léegi 3 ans léegi. It's been 3 years now right we met I went to Bulgas. Waaw 3 def na ñetti at. Léegi nag bon projet bi taxawoon na mais après bi Covid bi duggee ci lañu ñëpp reculé quoi. Donc léegi at bii nag dafa am festival boo xam ne nii mooy festival bi ci at yi mu def yëpp bii moo ci gën a am ampleur. Parce que bi dafa am dafa invité ambassadeur africain yi nekk fépp yu nekk ci dëkkam Bulgarie. Donc diplomate yi mu aussi ñu ngi ci biir léegi dafa def benn application demander aide ci état bi pour subvention. Pour ñun sunu ay billet d' avion ak sunu yenn artistes yi ak yenn journalistes yi ñu jóge jële fii. Léegi nag application man ak moom ñun ñoo ko signé. Léegi état am jox na ko subvention boobu. Léegi nag looloo waroon mu ñëw pour fësal loolu. Xam nga buñ la joxee aide ci benn affaire foog nga fësal ko sinon corruption lañ dul quoi.